waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. comme niñ koy def nit ñi niñ mel ci mbedd mi wala niñ mel suñu kër bërëb la boo xamante ne bi dañu fay ñëw pour jaamoo fi yàlla ndax bërëb bu Cheikh Ibra Fall ne ñu gën koo jox orma bu baax a baax xam ne niñu mel ne bu fi Cheikh Ibra nekkoon tey ni ñuy mel ci kanam ñu mel noonu ci bërëb bi nee na ñi nga xamante ne bi dañuy yor ay tuutànk ñu fob leen te bañ leen a bàyyi ñuy dox ci biir barab bi ñi nga xam ne yeneen gone yi nee na jëruñuy ci biir gone yu ndaw ndawaan yi mën nañoo yem ci biir nee na tamit mi ngi leen di dégg bu kenn laal verre yi bu fi kenn tibb suuf dénk yi tamit bu ko kenn di dagg ñu ñëw daal dugg ziyaare génnaat dem ba daal la ñuy xam ne mi ngi leen koy fàttali ñu ngi tuub baax a baax góor yàlla yi mën nañoo dugg ci barab bi ci baraag bi waaw baraag bi góor yàlla yi mën nañoo dugg ci baraag bi léegi bu defee mbokk soxna yi mën a dugg ci fi maam Cheikh làqoo su ko defee ñun góor yàlla yi bu ñu duggee fee ñoom ñu nekk fee bu defee nañ fi ñëw yéen ñi fi dëkk nag moo xam ngeen ko waaye ñi nga xam ne dëkkuñu fi nag faaw ñu leeral leen ko rek ba mu neex na ngeen bàyyi xam war ma barab bi xam bu baax ni ngeen fiy doxe ak ni ngeen di waxe su ngeen duggee tamit ngeen siyaare def li ngeen di def bañ faa bëre bañ a toog bañ a def dara bu ngeen duggee ngeen dugg siyaare li ngeen di def farata ngeen def bañ faa wax ju bari bañ faa nekk di bëre wala ñuy jaxasoo bari déedéet nañ dugg siyaare rek génn ndax fa nga war a defaroo kat boo fa yàqoo moom dootoo defaroo fenn kon nañ leen bàyyi xel lool bu ko defee ngeen bàyyi xel bu baax li ma leen wax xale yu ndaw yu mbuucaa mbuuci mën ngeen a toog fii organisation waaw yéen ñi nga
Allah